asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci ànd bi nga ànd ak seen chaîne bi di Tacko High Tech tey nag dina ñëwaat ak yéen àggale suñu formation bi doon def ak yéen muy SAS comptabilité I17 soo xoolee suñu vidéo bu njëkk wax nañ leen créer fiche de travail bi defoon nañ ci vidéo ñëwoon nañ tamit ci deuxième vidéo bi ci leen ci paramétrage yi muy ñëw nañ ci plan comptable naka lañ koy defee defoon nañ ci plan tiers def nañ ci mooy vidéo bi ci deuxième vidéo bi ko di mooy tamit ñëwoon nañ ci tey nag dañoo bëgg a ñëw def li ñuy wax famille d'article yi yooyu noonu lañ leen wax naka lañ koy créer famille article yi nag moom mooy que yow soo demee jëndi sa marchandise ndax nga koy dugale mooy nga fay bu nekk marchandise bi dañoo bëri ay façon kenn ku nekk wutal ko famille loolu lañ bëgg a créer waaye loolu nag bu ko bëggee def ñu ko mën a def fii ci SAS comptabilité bi xam nga waxoon naa leen ni leen maanaam ñett lu ci lañ liggéey muy SAS comptabilité SAS commercial ak saisie de caisse léegi tam même fiche bi léegi ci lañ war a liggéey waaye boo xoolee fiche bii nii fiche de travail bi nga xamante ne si ñoo ko créé woon buñ ko tijjee duñ ci mën a du mën a tijjee ko fii il faut que ñu convertir ko mu nekk même fiche boo xamante ne si liñ defoon lépp da ciy nekk léegi famille d'article yi ñu bëgg a créer moo dugal suñu stock yooyu noonu ñu mën koo def bu ñu bëggee def saisie de caisse tamit ci même fiche bi lay nekk léegi nag pour def loolu xam fii pare léegi ñu ñëw comme session commerciale mi ngi nii tijji naa ko damay dem su ma bëggee def bu ma ko bëggee convertir nag am fiche bi comme même fiche ma travaillé ci damay dem fiche fichier laay dem ma daal di ñëw nouveau boo xoolee fii dafa laa wax ni la ndax dañuy tijji fichier bi nga xamante ne si comptable bi existé bi nga xamante ne si dañ koo créé woon ba pare wala dañuy créé benn nouveau fichier comptable non kon dañ koy bàyyi bii ci kaw ma def suivant ma dem comme ça ci parcourir suñu fiche bi ñu créé woon nii Tacko High Tech ma offrir ko ma def suivant boo xoolee suñ yi dugal ñoon mi ngi nii vente Dakar extra yi bi ñu créé fiche bi ci comptable ba comme ma fa woon dañ ko defaat kon da koy indi comme li ma leen wax maanaam ci même fiche bi lay doon ma def suivant fii tamit leeraloon naa ko mooy boo ko bàyyee ci kaw fii nii da koy def automatique fii yenn yi lay def automatique bu dee comme bi suuf nii nag yow yaa koy def comme manuellement mooy lañ bëgg a def nii ma def suivant léegi mu wax ma fan laa koy enregistré ma ñëw ma cliqué fii nii parcourir wala ñu fan laa koy enregistré nii ci bureau bi laa ko bëgg a enregistré ma wutal ko noonu même noonu laa koy def Tacko High Tech comme amoon na Tacko High Tech mais ma effacé lii nii ma def enregistré ko daal def fin boo xoolee boo defee fin léegi comme gis nga liñ defoon comme ça suñu fichier bu njëkk ba moom moo nekk nii information yëpp comme mi ngi nii comme fiche la léegi ma kii fii ma wan leen tuuti soo xoolee créé naa fiche bi comme moom moo nekk nii teg ko ni ngeen gis ko moom moo nekk nii bii ak bii même fiche bi la dama ko convertir rek waaye li nekk fii nii moom moo nekkaat fii nii mais dafa am yoo xamante ni si boo ko dee liggéey doo ko mën a def SAS comptabilité bi fi nga koy mën a defee am yoo xamante ne si tamit ci fi nga koy mën a defee am yoo xamante ni en commun ñoom ñëpp mën nañ koo defandoo loolu tamit xam naa ko dañ ci def comme vidéo léegi nii ci SAS ma ñu ngi ci comme session commerciale dañuy ñëw ci structure comme bu ñu bëggee créer famille ak article damay njëkk a créer comme famille yi man nag waxoon naa leen ne damay jaay comme sama entreprise dafay jaay Tacko High Tech la comme lu jëm ci ay téléphone ak ay accessoires extra léegi damay créer ñaari famille muy créer dama jaay ay téléphone muy téléphone iPhone ak Android kon ñaari famille laay comme ça laay créer su fekkoon ne si tamit dama bëgg a créer beneen comme famille accessoire
jaay ay souris ak extra yeneen yu jëm ci wàllum ci informatique tamit dama koy kii bu dee yow commerçant bi tamit yow yaay xam da koy kii comme bu ma ñëwee niveau noonu code bi fii la may laaj code bi ma daal di ñëw fii la comme ñaari famille laa bëgg a créer muy famille léegi code bi fii nii dafa may damay Android laay def Android AND ma daal di ñëw daal di def AND dama koy abrégé daal di xajif mu daal di def ñetti 0 daal di def 1 mu ñëw ci intitulé bi ma def leen Android def Android fii nii ma daal def lan ma ñëw ci biir tag bi CMP ma daal di def ok loolu dugg na. amaan naa beneen tamit comme famille muy amaan naa beneen famille muy famille bu iPhone yi tamit am naa famille iPhone ma def iPhone daa def 3.0 daa def champion daa def ni bàyyi ni daa def ok l'intitulé de la famille est obligatoire waaw exactement fii iPhone laa fi waroon a def iPhone waaw léegi am naa ñaari famille lii doy na su ma neexoon tamit accessoire ma yokk ko famille accessoire yeneen comme may xool man sama activité commerciale la fekkoon tamit yow da ngay jaay comme alimentation yow man nga def da ngay jaay ay meew yu bokkut da ngay def mooy meew yi nga defal leen lee yeneen kii yi diwlin yi nga def sa huile comme ay mayonnaise nga defal leen sa article comme chips ay kaya da nga koy jaay nga defal leen famille ba pare nga jël sa article yëpp nga dugal leen fa léegi damay comme ça ñu ma fermé fii nii ma ñëwaat ci structure ma dem ci article léegi nag samay article laay jaay damay ñëw fii nii damay ñëw nouveau bu fekkee référence bi rek mën maa def 101 daal di def ñetti 0 daal def 1 léegi ma daal di ñëw ci destination bi lan la destination bi ma daal def lan Tecno la Tecno Spark 6 ma dama joxe misaal rek léegi ma daal di ñëw ci ban famille la bokk ma daal di cliquer famille ma daal di cliquer flèche bii nii ci Android la bokk ma dugal ko Android stock bi ma daal di ñëw fii nii CMP léegi ma daal di dugal lan prix bi ñaata la maa ngi ko jëndee ñaata maa ngi ko jëndee woon comme par exemple dama joxe misaal rek comme 50 000 laa ko jëndee woon léegi prix de vente bi su ma neexee tamit ma def coefficient bi 1,5 moom may génneel lan laa ko war a jaayee maa ko war a jaayee kon 75 000 laa ko war a jaayee mais soo xamee tamit li nga ko war a jaayee tamit bu la neex nga ñëw fii nga def prix de vente fii tamit damay ñëw daal def dernier prix d'achat ma daal def ren 50 000 ba tey mais fii bu la neex def ko bu la neex tamit nga bañ koo def ma daal def ok léegi ma daal di créer waat beneen article dama jox misaal rek mais article yi moom dafay bare ba te mënoo créer yëpp mais comme dañuy jàngale dañ ci joxe comme ay misaal ma daal di ñëwaat référence ma daal di defaat 101 laa defoon fii nii daal di defaat ñetti 0 fii damay def 2 ma ñëw daal di def lan Samsung laa bëgg am naa ay appareil léegi référence damay am naa comme ni ma ko waxee woon am naa ay Samsung yu may jaay Samsung am naa Samsung lan sax Samsung am naa Samsung Galaxy A11
Galaxy A11 wala Galaxy A22. Galaxy A22 am naa ko. Comme ban famille la bokk ma cliquer fii nii ci famille ci Android la bokk ma dugal ko. Léegi am naa ñëw foofu noonu ñu daal di kii ma dugalaat beneen ma ñëwaat ci référence fii référence bu ñëwee damay defaat lan 101 ma daal defaat bugul soro ma daal def lan daa def ma def 3 ma def entrée ma daal ñëw ci référence iPhone 12 ñëw ci famille iPhone la bokk ci bi desktop ma daal def CMP ma daal def prix d'achat bi ñaata laa koy jaayee ñaata laa ko jëndee boog man maa ko jëndee exemple rek damay joxe misaal maa ngi ko jëndee 75 000 laa ko jëndee ma def coefficient mën naa def 1,6 maa ngi ko war a jaayee kon 120 000 loolu bari na de ma def 1,5 rek coefficient bi fii nii sama coefficient daanaka ñu koy jaayee coefficient ba léegi ëpp na de léegi 75 000 war koo jaayee ñaata def même 75 000 la lay jox 1,5 waaw mais comme dañuy jàng après yow yaay xool comme say coefficient comme lan laa wéy noonu yaay xool comme dañuy jàngalee nii jëru ko comme prix mi ngi nekk lan mi ngi nekk man maa jëm fii ok 75 000 man maa jëm fii ok maa def 750 000 léegi coefficient bi kon mu ngi nekk 1,5 mais dañuy jàngale rek mu nekk maa ngi koy war a jaayee 112 500 laa ko war a jaayee léegi dernier prix d'achat bi ma daal def lan 75 000 ma def ok bii nag dugaluñu woon kon prix yi xaaral ma dugal prix Galaxy bi dama fàtte woon dugal kon prix bi maa ko jëndee moom it 14 000 laa ko jëndee coefficient mi ngi nekk si 1,5 war koo jaayee 120 000 moom it 80 000 dañuy jaarale rek dañuy def prix yoo xamante ni si rek après kii mu daal def ok bon léegi comme foofu jeex na may ñëw ci stock laa war a dugal mais stock bala ma koy dugal faaw ma am dépôt dépôt principal léegi bu ma ñëwee fii nii ngir bëgg a créer document de stock bu ma ñëwee fii nii ngir bëgg a dugal sama marchandise bi ma jënd gis nga il faut nee na ma am dépôt ba pare léegi nag comme ça pour créer dépôt bi dinañ ñëwaat ci structure lay ñëw fii nii ñu daal dem dépôt de stock ma ñëwee dépôt de stock ma daal def lan nouveau ak intitulé bi mën na maa def dépôt principal dépôt principal mën naa def dépôt principal waaw fii intitulé mën na maa def dépôt principal responsable de dépôt mu doog a def Mohamed code de dépôt bi noonu laa koy bàyyi fii catégorie comptable ma daal di bàyyi noonu fii yii moom mën na maa bàyyi noonu boo neexee fii ay pays mën na maa def comme Sénégal lay laaj Sénégal ak yooyu noonu ay détails la léegi moom yàqu ci dara ma def ok créé naa sama dépôt principal bi ma fermé bon léegi ginnaaw bi ma créé sama dépôt de stock ba pare damay ñëw traitement pour mën a dugal sama marchandise yi nga xamante ni si jënd naa ko ma daal di ñëw document de stock ma daal di ñëw fii nii document de stock ma daal di ñëw ko mouvement d'entrée am na fii yu bari mais man bii laa soxla mouvement d'entrée ma daal di def lan mouvement
ma defee lu ko mu génne waatal ma commencement d'entrée am na yu bari fii tamit ba léegi soxla ma ko ma def ok. Léegi ma defee ok boo xoolee génn na ko jour bi nga xamante ni si laa war a dugal marchandise bi moom date bi da koy def automatique le 20 octobre 2023. numéro document mën naa kaa bàyyi noonu. Dépôt principal bi comme ni ngi noonu référence bi fii nii man na maa def lan 101 laay def ñetti 0 laa defaat 1 mooy référence bi affaire mën naa kaa bàyyi noonu ma daal di valider sama validé nag comme ni ma leen ko waxee woon ma daal ñu F4 ma ñëwee fii nii F4 laay bës mu génneel ma. léegi damay dem sama clavier F4 laay bës so F4 boo ko gisee boo xoolee suñu stock bi mu dugal mi ngi nii damaa demoon jëndi marchandise moo xamante ne ci am naa fa ay techno yu bari 10 techno. léegi sama article bi comme techno yi Spark 6 laa jënd. léegi ñaata kii laa jënd ñaata téléphone am laa jënd muy lan comme 5 téléphone laa jënd. léegi nag boo xoolee léegi référence bi moom moo nekk ni gis nga Spark naa la ma daal def enregistré soo enregistré automatiquement léegi da lay wax 5 portable yooyu noonu li nga ko war a jaay lépp 2,500,000 la war a doon 5 kii yooyu noonu. jëndaan naa tamit yeneen 6 Samsung ma daal di ñëwaat ci F4 parce que Samsung yi Galaxy A22 maa ngi ko jëndee woon ñaata la 80,000 laa ko jëndee woon ñaata laa ci am naa ci 6 ma enregistré ko am naa 6 mi ngi nii am naa ci number bi mi ngi nii quantité bi maa ngi ko war a jaay ñaata 2,980,000 laa ko war a jaay. léegi damay defaat léegi mu def nouveau naa ci ay iPhone ma daal def nouveau léegi ma daal defaat ci F4 iPhone yi tamit am naa ci 20 iPhone am naa ko. iPhone yi maa ko jëndoon par exemple laa ci 75 laa ko jëndoon am naa ci 20 iPhone ma enregistré ba iPhone 12 loolu maa ko war a jaayee la 4 millions 1,500,000 waaw benn bu nekk maa ngi ko war a jaayee la iPhone yooyu noonu total maa ngi ko war a jaayee la 1,500,000 laa ko war a jaayee. léegi boo xoolee sa stock bi lépp li ma jënd ci marchandise ak li ma ko war a jaayee boo xoolee mi ngi nii 4,480,000 boo xoolee moo nekk noonu. sama amaatu yeneen kii tamit Samsung tamit su boobaa damay ñëwaat fii rek ma dem ci F4 ma iPhone 12 yi tamit su ma ci amaatu yeneen tamit kon noonu laa koy def. léegi wax naa vidéo dafa gudd mais dañ ko yemale fii kon lu ma doon seen astuce tay bi ñu ngi leen ñaan ngeen di abonné di vidéo